ku ma jëloon exemple ci yow nga ne dama la bañ bëgguma la kon dama koy jël ci sama bopp ndax li ma gëm kulli nafsin sayxatul mawti su ngeen toogee bés du ñàkk du jaas ba dégg ni Alioune Badara Diagne Golbert dëddu na wàcc na liggéey nga la yéen sama nawle yi ku ci nekk la nga jàppoon na nga ko bàyyi ngeen dajaloo bare lool macha allah ñëw taxawuma ñu sang ma ngeen jullee ma te seede ma ndax yàlla moo naan tabaaraka yéen ñu baax ñii taxaw nga xam ne yéen may jullee yàlla rus leen mën ma jéggal man mi nga xam ne maa Alioune Badara Diagne te doon ku mën tooñ ku tilim koo xamee ni ci seen mbaax la ma yàlla di yërëme ba may ma leeray ba mel ci biir suuf na ñëpp tëj marché yi oto yi taxaw buñ may yóbbu nañu dox na si kër bi jóg bu ñu demee ca armeel ya ku yàkkamti mën nga ñibbi jéggal naa la waaye nañu fa yàgg ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni béréb boobu bu ñuy def loolu war nañ fa mën a rey gëléem fees ka fa tong ko fa ndax lañ fay wax la malaayka di yóbbu maa ngi ñaan li ma seq ak yéen loolu ngeen defal makam bu ma kenn pëtëmee dama leen ko ñaan ngir jëmmi Rasuul ku ma ko jëloon exemple ci yow nag nga mer waaye daal loolu jaas ndegam Rasuul xëy ni mes xam ngeen ni fii kenn du fi des ndey yaa ngee dem baay yaa ngee dem soxna yaa ngee dem jëkkër yaa ngee dem ku nekk ak sa bés borom pan bii nga xam ni ruu rek la ciy def ci biir pan bi amul buntu kër gu mu dul yenn ko yàlla na yéex waaye ku dem yàlla na nga juboo ak sa borom te ngeen di ñaanal aju dawlu yi dénk naa leen sama bopp. waaye bul fàtte abonné fii ci sunu chaîne bii di Touba Jolof TV une chaîne de télévision culturelle et religieuse.